waaleykum salaam. da nga ngi ziar waay. waay ñu ngi lay delloo ziar xaaral ñu ngi lay delloo ziar waay. waay sama xol ak tas waay. waaye xaaral micro bi day may defal ndànk waay ñu haut-parleur la waay. waaye kan la xolam sedd foofu waay. sama xol ak tas. mu ni. sama xol moo toj. kooku la fils. waaw maa la wax lii. mais fils dama lay gaañ. mais yaa ngi may bëgg a rey. waaw li kontaan naa trop mon fils. wóop. ndeysaan ah. yàlla nga gudd fan. amiin fils yow da nga baax yow sama doom nga. soo gudd fanee yàlla nga wér. ah. soo gudd fanee yàlla nga wér. amiin Waly amiin. non vraiment kontaan naa Sénégal ñëpp kontaan na. merci fils jërëjëf. xam na la laa bëgg. xaaral ma toog fils loo bëgg. sama rakk jooju di bijou. bijou waaw bijou wul. yàlla dafa def muy rakk ju baax. dëgg la. yàlla def mu sëb ci man lool. dëgg la. te musuma rek. dëgg la fils. lu ma ko digal mu def lu ma ko tere mu bàyyi. dëgg la fils. yàlla may ko borom kër. ndeysaan. dama bëgg nga woy ko morso bi ñaanal ko jàmm. jeex na. moo borom këram Ibou Ndaw. jeex na dinaa ko def fils. xam nga ni confinement moo ngi jàpp waaye kon loolu maa ko teg ko xew mu rëy. mais naa xam loolu. waaw te ba léegi dama ko bëtal. donc ko bëtal. bu ñu passé dama koy tëggal moom ñee naa ko tëggal orkel. non jeex na. ndax foofu la toll ci man. ndeysaan kontaan naa. Sénégal yëpp kontaan nañu. jërëjëf fils kontaan naa. maa ngi ni sama saal dama baal ba ñàkk. away. yàlla na fi yàgg. ndeysaan mais yow sa morceau est-ce que déglu nga ko. sa morceau. maa ngi commencement ba fin maa ngi toog di kontaan ci loolu puusi barki rek. gis nga bi may way Georges. waaw. yàlla mi ñu tiim xam na ko sama xel ci yow rek la ne. ndeysaan. parce que da nga bëgg morceau bi. maa la wax ni. bu ma ñëwee sa scène di bëf sax noo def dugal ci Georges. waaye yow gis nga li may baal sax ci yow lay baal. ndeysaan da nga man li may baal sax ci yow lay baal. ndeysaan waaw loolu àdduna yëpp àdduna. dox rek lay dox. mu ni waaw kontaan naa fils kontaan naa trop. waaw léegi daal ñu lay bàyyi saa ñu lay seetaan. ñu lay bàyyi saa di la seetaan. waaw d'accord ok no problème xaaral ñu def morceau bii. ok fils merci. bisous. bisous Ngoné kon nag fils nee na ñu may la morceau bii da laa gis ngay fecc ci télé bi waaw nee na toj na saal bi yaag monsieur Ndaw. jeex na morceau bi ñu ngi may ko passement. Ibou Ndaw suñu goro ñu ngi lay may morceau bi yaag bijou de la part de Waly Ballago Seck. waaw képp ku sa waay rek yaa ko moom kii mooy passement. dans sa benn xarit mu am jabaram dal di xulóog moom 2 mois. joko doxalal nga ni benn bés ñu tëdd ba xaji guddi lu fa xew. da su dal di jël mbàjj bi dal di koy sangoo dal di banku rek won ko gannaaw. joko koo jànge joko doxal. sama xarit bi jaay jëmbe ñaaw dal di jóg ci guddi gi jël ànd bi mu def ci këriñ ba mu yàgg. nga ni mu yóbbu ci biti toog di ko doyal mu boy la boy ba mu yàgg. koo jànge mu des ci néeg toog di jaam joko may ak lan. mu jaam sedd bi gën a métti lu mu def mu xool gauche xool droite soxna saa ngi ba ko dal di koy sangoo naan ko si wooma wooma ci bëggee yéen say mu neex des fois mu metti lool joko waxal nga ay dégguñ la de joko may mu xam ni jaxat jax
ma nga naan ko chéri koko baal ma wo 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 Jogo dafa mel ne gars yi dégguñ la nag mën naa gën a leer ñëwul bu bëgg a jubag ndaw si ndeysaan si daan lu mu def xamul lu muy def ma nga naan ko Ibou Ndaw góor bii si Ibou Ndaw xam nga lu ko wax yaay sama sa jabar bon ok Sénégal ça va bien est-ce que ça va su ngeen bëggee dama koy sentir fii yéen a ngi ci salon yi yéen a ngi ci hall yi yéen a ngi ci néeg yi waaw surtout néeg yi ñu climatisé nag heure bi ah teg ne ànd ba ah Wally moom nekkul ci néeg bi parce que nee na mi ngi ci salle bi mais boo paree rek maa fi Aïda cuuraay waaw waaw yaay sama sa jabar bon ok Sénégal c'est Alioune Mbaye Nder et le sama groupe que la na mu lool ñoo def fii ci 2STV émission bii nga xam ni Bijou Ngoné ak Big Taf ñoo ko doon gérer. Ça a été vraiment un plaisir pour moi de partager cette soirée avec la population sénégalaise. Ok, Bion. On va essayer de voir, Inch'Allah, après la pandémie. Yàlla na ko fi yàlla jëlee ñi war a seetaan ñëpp ngi seetaan. fàtt nañu de koro. ñi ci war a jàpp ñëpp a ngi seetaan. C'est pas normal nag ngeen di bàyyi lii di bañ a jëm kaw parce que pour Sénégal yëpp la pour ñëpp la ñuy bëggal te il faut ñu am fu ñu koy defee ngeen ñu fay fekk comme au temps de cosaan ah yaa koy demante jeex na. yaay sama sa jaman woo naa la woo naa la ñàkk sama nii woo naa la woo naa la woo naa la ñàkk sama nii woo naa la woo naa la woo naa la et ni kakatare yëpp um la di ndom ci ko ay pour changer yaay sama sa jaman donc si kay woo naa la woo naa la di ma digi ko andi bi chéri daga sama donc si kay pour changer ak groupe chéri do gi nekk do ci ko ak yow ko ba changer la unisa chéri man bi ma ak ci en début chéri yaa ñëw defal ko di bounce ma yaakaar ko loo bi jeex sa ñu yow bam wa lay nisa chéri tax la nu bëggal dafa xat waaye bi ci man la bi ci yow ci man la man mi ma gis ko bokkul bëgg naa maa ko suma yaram daw suba daw si ñee ki la xam ni lu baaxul woo naa oh my baby please hold me I'm so sorry my mother my love ci yow ci man la xam lu baaxul woo naa ma de la xool xale bi del mu xalaat sama xel ndaw sama ngay jigéen ma de la xool di nga mel del mu xalaat sama xel jox ko ma ngay jigéen baay ni kaay ñu jubóo sama chéri ay chose xoolal ni nga mel ni mi mel chéri kaay chose loxoy xam nga ni ma ngeen dafa dem kon bal ko yaa ko sax mu sax ñu fi safar kalagal yaay sama sa jabar bi ma jógee puy la ànd bi chéri lakk na
sama ndaw si kaay bul change. Pour changer, oui, ça va Ça a été un plaisir.